ximal xawiisi kaaraangel yàlla mi aji wattoo almaanixi kay aji fekk yoon yi dana doyluloo anil madaafi ay walis ay kënu li kulli xabudin ñel bépp jaam xaashi in buri aji ragal yàlla yatlubu ba dana sàkku xayral xurumi ngën ji xurum mooy nag yàlla moom ku mu aar rek nga mucc yàlla ku mu aar du jar ngay wut kënu mbaa luy xeetoog ngànnaay lépp ci yàlla rek lay bawoo ku mu musal rek nga mucc te nag yonante bi yàllaa ko aar moom Abubakar képp koo xam ne rek dangaa nekk ci toolam te mu dogu moom yàlla ci aar la lu yàgg-yàgg kenn du la mënal dara luñ la jéemal it pexe day naax saay rek mel ne moom sëriñ bi ci boppam noonu yàlla yi fexeel nañ ko pexe mu ne waaye mel ni pexe antu wu ca kaana nekkoon na yoo yi nuxoo di ko dimbale arriyaaxu ngelaw ya kama yoo yi nuxoo naka mu ko doon dimbale arrimaaxu xeej ya wax wa te fekk na moom mu xam ni yun aji doylu la xan silaaxin walis ngànnaay bi rabbihi ci boromam ba almukarrimi bi aji terale mu ne ni ko yàlla defale woon ay xeeja ki jeesi ñu di ay ngànnaay yu muy dimbandikoo noonu la ko defale woon xeeti ngelaw yi ñu di ay ngànnaayam di ko dimbali ci jihaad jim doon jihaad te fekk na sax ci dëgg-dëgg xeej ak jeeseeg ngelaw ak benn ngànnaay mënul dara yàlla rek moomal te mooy dimbalee wa man nasru illa min indillah yonent bi dafa doyloo woon boromam sëkk aajowutoon benn ngànnaay waaye nag yàllaa ko digal sabablu wax ko mu wut ay ngànnaay ànd ak ñi nga xam ne ñoo gëm ñu taxaw temm ci taxawal lislaam ci coobareem moom yàlla li mu ne ngelaw yi dañ ko daan dimbale moom ngën ji mbindeef ni nga xam ne moom la ko xeej yi daan dimbale mel ne ne la ñuy tudde xaswatul ahsaab mbaa xaswatul xandaq fa ko ngelaw gën a dimbale ci lu fis daal mel ne mooy ci xare boobu ba nga xamee ne waa Makkaat ñu bare bari ñu ànd ak ñoom dañoo dajaloo ñëw wër ndoom ba Madina fas yéenee faagaagal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te yonante bi digle woon ñu gas ngaareew moomee mu wër Madina ci loo xam ne Salmaan al Farisi yu moo ko ca jox xalaat ba ñu dawee nag ñoom noonu yi Madina te gaw ga yàgg lool yàlla dafa yebal ngelaw lu bare bari mu daanu ci seen kaw fay seeni sawara këpp seeni cin falaxe tasaare seen mbir yëpp rek ñu daldi daw tasaaroo ñoom mboolem noonu ya moo tax saar woowu tudd suuratul ahsaab su boroom fàttal na ci ñi ko gëm xew gëm leen xewale woon ba ñu leen dawee ca Madina bëgg leen a faagaagal tamu yabal ngelaw lu rëy loolee ak soldaar yoo xam ne nee na ñoom gis ñu leen waaye moom yàlla moo leen yabal ca ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu udkuru ni'matallahi alaykum id jaatkum junud fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha ba tey xadiisu an-Nu'maan ibnu Muqarrin bi tàmbalee ci shahidtu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida lam yuqaatil min awali nnahaar axara alqitaala xata tasuula alchamsu wa taxubba alriyaaxu wa yansila annasru
رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث بوبو gëna doli firndene ngelaw bokkon na ci gannaay yalla jagle yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ya rabbi yow sama borom salli yalla nga doli tedd nga sarmadan faaw halal nabi ci yonante bi ahmada turam modi ahmad wa alihi ak ñoñam zawil huda ñadi waramuk njub wa sahbihi ak ay sahabam wa sallim te nga dol leen wóolu. ya rabbi yow sama borom salli yàlla nga dol tedd nga abadan faaw ala nabiyin ci ab yonante xabada bopp jaamuna wa alihi ak ñoñam zawin nada ñadi waramuk tab wa sahbihi ak ay sahabaam wa sallim te nga dol leen wóolu. dafa dellu nag jaaju di baamu rek julli ci yonante bi li ëpp ci bayit yi nga xam ne ñoo tegaloo yépp dañuy tàmbalee ya rabbi ànd ak salli wa sallim nekk ca mujjug bayit wa. xër gi mu xër rek ci julli ci yonante bi muy ñaan yàlla waxtu ne muy dotti terangam jàmm ci yonante bi ak mbokam ya ak sahabaam ya. mu tàmbalee ci sa borom yonante bi nga tudde woon ahmad te bu doon la jaamu na nga taamoo ku na la jaamoo maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli terangam jàmm moo mbokam ya ak sahabaam ya nga xam ne dañoo nekkoon ñu juba jub te tabe ci seen ñaq ak seen alal te yàlla tax. ya rabbi yow sama borom salli yàlla nga dol tedd nga kulla xiinin ci bépp waxtu ala rasulika ci sa yonante bi al amini ba di buñ wóolu wa alihi ak ñoñam dawil yaqini ña di waroomuk wóolu wa sahbihi ak ay sahabaam wa sallim. ya rabbi yow sama borom salli yàlla nga dol tedd nga fi duhóori ci jamono ya halal lazi ca ka nga xam ne maxaa farna ak tuboora alkande wa alihi ak ñoñam zawil xubóori ña di waroom mbégte ña di waroomuk bég wa sahbihi wa sallim. ya rabbi yow sama borom salli yàlla nga dol tedd nga kulla xaamin ci mépp at halal nabi ci yonante bi xayril anaami mi ngën ji mbindeef yi wa alihi ak ñoñam xalaa dawaamin ci ak sax wa sahbihi wa sallim. al yaqin day daraja ju kawe kawe ndax weesu na gëmu kese. saxaaba yi nag ñoo féete woon kaw ci yaqin. gis nga mu ne ya rabbi salli kulla xiin ne ya rabbi salli fi duhóor ne ya rabbi salli kulla xaam nga xam ne waxtu ne jamono ju ne at mu ne moom ëmb na waxtu yépp yépp. mu ne kon sunu boroom ci waxtu bu ne yàlla na nga sax di dolli teraanga ak jàmm yonante bi ak mbokam yooyee ak sahabaam yooyee. ya rabbi yow sama borom salli yàlla nga dol tedd nga fil wuqooti ci mboolem waxtu yi xalal fasihi ca aji rafet ja làmmiñ di sukkooti kay borom ak noppi wa alihi ak ñoñam dawil qunooti ña di waroomuk topp mbaa ña di waroomuk jaamu mbaa ña di boromuk yàgg taxawaay ci julli wa sahbihi wa sallim. mu ne yonante bii nga xam ne moo gënoon a rafet làmmiñ ñëpp te nga mayoon ko nag mu daan téye làmmiñam ci jëpp wax ju amul tuyaaba yàlla nanga ko saxoo dool teraanga ci waxtu wu ne moo mbokkam ya ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo xëroon lool ci topp yàlla xër lool ci lépp luy maye ngërëm. ya rabbi yow sama borom salli yàlla nga dol tedd nga fi nahaari ci bëccëg xalal nabi ci yonante bi faxri nisaari mi ndamul nisaar wa alihi ak ñoñam dawil faxaari ña di waroom ndam wa sahbihi wa sallim. ya rabbi yow sama borom salli yàlla nga dol tedd nga fi sabaaxi ci suba xalal nabi ci yonante bi di salaaxi kay boroomu ko yiw wa alihi ak ñoñam dawil falaaxi ña di waroom texe
wa sahbihi wa sallim salli yalla nga